baaga si ko waaw mooy président baaga mooy président bi kii mooy madame Sall mooy madame Sall waaw ci gaaway waaw ci kafe gi moo nekk nii waaw léegi bu ñu dooree kafe gi ba pare dañuy door lépp di leer de xadre gi ak ren ak waa ruq bi waa ruq maa macha allah kon réussite totale ko incha allah oui ci kàlla borom Sox TV waaw noo gisee programme bi waaw dëgg la waaw lii moom boo gisee moom création moom noo jàngatee ñun si benn ay minutes lañ ko calculé mais création bi moom ay minutes lañ ko calculé. waaw loolu lu baax lu ñu mën a créé. waaw day bett ñu bëree bëri. lu baax moo mel noonu. waaw dañoo gis ba si ak Ahmed dañoo toog ñu ne waruñu def ndogure ñu ne la acca bismillah. ñu yàlla xam ne leen bismillah ñu ne bismillah. suñu borom la weeru koor. dëgg la suñu borom moom day fulal di lépp. dëgg la lépp loo ci def rek jàppal ne suñu borom dina koy defal ñaar. dëgg la parce que loolu weeru promotion la. léegi te affaire bi sax moom dafa ala dawe ne pour leen guddi lay du xadri. noonu sam jàngat. xam nga alxuraan moo ne xëy na mu ne alsi saxari. dëgg la waaw guddi boo xam ne moo gën junne guddi. dëgg la ñii di ko dàkk ci fukki yi njëkk ñii di ko dàkk ci digg bi. dëgg la dàkk ci dernier bi kenn xamul ban bés la. dëgg la kon ku nekk rek mën na jàpp ne. dëgg la fukki yi mujj yi. dëgg la wala fukki yi njëkk yi. dëgg la wala fukki yi ci digg bi. dëgg la bis boo jàpp ne mooy leen ko xasee rek jàppale mën ngaa daje bis boobu. waaw macha allah waaw mu nekk loo xam daal loolu solo. léegi la ñu ñaax gars yi fi ne waa Mass Diop la ñu ñaax. waaw ñi gën a commerçant di waaw ñi gën a góorgóorlu rek xam ne marché bi moom. waaw ñi fi nekk ñoo bokk ndey bokk baay. dëgg la parce que li leen indi rek mooy ut. dëgg la waaw bañ a siisante seen biir. dëgg la xam ne ñoo bokk lu mu bëgg. dëgg la parce que tey bu kenn amee jafe-jafe. dëgg la day mel ni ñëpp ko am. dëgg la kon bu lay wan ne daal. dëgg la na rafet rek. ah macha allah waaw loolu mooy àdduna ko. waaw yokk ñaan incha allah rek. incha allah yal na yàlla def. amiin incha allah bu xewal yëpp. amiin amiin déwén nekk lu ngande loo xam ne daal. amiin li ëpp ci askan wi daal. amiin amiin ñu gis seen bopp incha allah. amiin incha allah waaw kii moom Thier la moom en wax la quoi ñu xëy mu gontu Thier noo jàng action bi. moom macha allah. defar nañ bu baax. waaw pour bëggal jaam ji rek. dëgg la kon yàlla yokk xewal incha allah rek. accompagnement bi quoi chef bi. moom moo ne si mburu yeeg ñëwee quoi. waaw président bi nag moo nekk nii président bi moom moo kenn du ko pass jot du ko yëpp waaw président bi léegi président baa ngi nii. waaw Moussa Diam affaire na ko jàngatee. macha allah yéen a ngi góor nga yàlla xam ne bu déwénee bu neexee la gars yi raam la ay mag ak ay banaan lépp. amiin incha allah. yàlla gën ñu ko mën nag. amiin incha allah madame Sall yow noo jàngatee action yi. dina commerçant lii quoi commerçant yaa ngi nii na nga jàngatee action yi. macha allah wax dëgg yàlla na ko yàlla ful. amiin bu déwénee ñu ëpp def lii. amiin barke Mohamed yàlla bu fekkee ak sal. amiin macha allah xel mi rafet na. amiin nga yàlla def gudd fan bu ànd ak mbégte ak amiin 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 di jaay jëfale commerçant yi nag. waaw neex na macha allah kii mooy ndey borom kii bi doon ak fataaya ak yooyu ñama yi. macha allah neex na. waaw ko teewee déwén. amiin amiin amiin. yokk ba yëpp nag bu déwén ñu rey xar. amiin incha allah amiin amiin. yàlla bu nekk suñu koor bu mujj. amiin amiin. di leen ñaanal yow suñu góor ñu baax ngeen. amiin amiin. macha allah ñëpp ñëw yéen ci marché ba ngeen ñuy wow. amiin amiin. wax dëgg yàlla xarit ngeen. macha allah baax ngeen. yaru ngeen. waaw mel ni Babacar moo ma ci woo. yaa ngi woon noo jàng action yi borom bana gi bismillah rek waaw yàlla nga ko yokk rek soog si naa Bakar yàlla yokk xewal gi rek waaye ñëw dara waaw ñi ngi sant gars yi yëpp di leen gërëm. waaw incha allah waa marché Dior. waaw seen taxawaay rafet na trop. waaw rawatina yow mi nga xam ne yaay yore caméra bi nii. dëgg la di jëm yaay borom ne séeréer. di sant ñëpp. ñoom Maga Thiam di sant ñoom Mbène Thiam. ñëpp ñoom Néa. waaw ñoom Ndeye. gaa yëpp ñoom Ndeye Fatou. wax dëgg yàlla ñoom Moustapha.
di sant ñoom Sirif. ñoom Ahmadou ñoom Habib Cissé. waaw ku lim ji moo la waral. wax dëgg yàlla kontaan nañ yal na yàlla barke incha allah rek. ñu ñaanal gars yëpp déwén ay gëlëm wala. amiin li mooy première édition. incha allah nga xam ne ni ay xale yu ndaw ñoo toog rek xalaat ko. incha allah ay mag yi amiin incha allah amiin waaw Cheikh Habib ñu ngi lay ziar baax action bi moom noo ko jàngatee ak loo ci ñaax ñëpp en direct nga nekk nag. indi ma ko jàngatee daal en tout cas moom lu rafet la parce que jaamu yàlla te jaamu yàlla moom joxe ñam kon yi nga farataal bii nag boobu njëkk nañ ñaan yàlla mu gën a yokk. amiin incha allah sosoo ko chaque année. amiin ñu jéem ko rek yàlla jàppale ñu ba ñu sosatal. noo jàngat affaire ñu def ko rek mu doon nekk mu doon la gudd lay lu xadri. dégg nga non loolu kay moom extraordinaire. waaw c'est extraordinaire. macha allah xayru bi Aliou Seye. moom naa la koy moom. macha allah jërëjëf.